radier Barthélémy Diaz de l'Assemblée nationale pour condamnation définitive. damay laajte est-ce que man Barthélémy Diaz est-ce que man kese dañu condamné définitivement ci Assemblée nationale bii est-ce que man rek may député ci Assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement. Barthélémy Diaz ak ay laajam tey bi nga xam ne ci lay def conférence de presse bi jàkkaarloo ak sénégalais yi dafa am ay questions yoo xam si ne daf ko posé ne sénégalais yi la koy laaj am tamit ay questions yoo xam si ne daf ko posé ne ministre de la justice la koy laaj ñun nag dañu cee bëggoon a andi tuuti rek tontu ci sunu xam-xam toll ak sunu information par rapport ak questions yi nga xamante si ne moom la Barthélémy Diaz posé laataa ñuy ñëw ci réponse yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci question yooyu dañuy ànd ñi déglu laaj yi nga xamante si ne moom la Barthélémy Diaz laaj Sénégalais yi laaj ko tamit ministre de la justice. waaye yéen maintenant yéen da ngeen di radier Barthélémy Diaz de l'Assemblée nationale pour condamnation définitive. waaw maintenant may laajte di interpeller Sénégalais yi yéen ci dëkk bi ngeen dëkku leen feneen damay laajte est-ce que man Barthélémy Diaz est-ce que man kese dañu condamné définitivement ci Assemblée nationale bii est-ce que man rek may député ci Assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement. fii am na ku ñu fi condamné définitivement ne ko yow mënoo bokk ci ay élection waaw man bañ may condamné kenn waxul ci décision bi man mënuma bokk ci élection te mu may dégg moom su ma doon bokk ci ay élection bu mu génnee ci kaso bi lu tax nekkuloon candidat damay laajte. Barthélémy Diaz ak ay laajam comme ni mu ko waxee gannaaw sénégalais yi lay laaj te ñun ci sénégalais yooyu la ñu bokk dañu ciy jéem a indi tontu par rapport ak fi sunu xam-xam toll waaye tamit fi nga xam ne fi la sunu information toll. Barthélémy Diaz dafa wax ne est-ce que moom Barthélémy Diaz képp mooy député bi nga xamante ne moom la ñu condamné définitivement ci assemblée bii di bees. bu laajee question bi noonu mën nañ koo tontu ne ko waaw ndaxte man kese la ñu condamné définitivement ci condamnation boo xamante ne dafa nekk en rigueur ak ndax man kese la ñu mas a condamné maanaam ci am na yeneen i député yu ñu masoon a condamné te seen condamnation peut-être mën nañ ne tëdd nañ ko jeex na wala soit ñee seen condamnation am na leneen lu ñëw lu ko fànq. ndaxte condamnation day nekk ci casier judiciaire buñ ko dindee ci sa casier judiciaire ba nekkatu ca comme li ci mel ne loi d'amnistie bi nga xam si ne moo amoon ci kaawu Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lay waxal casier judiciaire am condamnation ba dañ koy dindi suñ ko ci dindee masoon nañ ko condamné définitivement mais maintenant Ousmane Sonko nekkatul koo xam si ne dañ ko condamné définitif mais mas nañ ko koo condamné. kon ndax man maay député boo xam si ne dañ maa mas a condamné définitivement ak ndax man maay député boo xam si ne man kese la ñu condamné définitivement bokkut am na keneen kuñ mas a condamné définitivement waaye condamnation booba doxatul ndaxte condamnation booba dafa am loi bu ñëw teggi ko muy amnistie bi kon foofu mënees na kaa wax ne ko. waaw effectivement yow Barthélémy Diaz yow yaay koo xamante ne ci député yii yow kese yaa ci am condamnation définitive. Barthélémy Diaz daal di laajaat wax ne kooku nga xam ne dañ koo condamné woon définitive muy Ousmane Sonko la bëgg a wax ci kaawam ak Mame Mbaye Niang bi lan moo ko teree woon a bokk ci élection présidentielle yi mais Barthélémy Diaz sam xel lu mu dem loo naax. xanaa war ngaa xam ne condamnation boobu nga xam si ne Ousmane Sonko amoon na ko ci digganteem ak Mame Mbaye Niang te mu définitif comme ni ñu koy waxee amnistie bi moo ko mujj condamnation bi am na ñu jàpp datu élection yi conseil constitutionnel rejeté na dossier wu Ousmane Sonko kon foofu Ousmane Sonko mënatul dugg après loi d'amnistie ñëw na effacer condamnation bi nga xam si ne Ousmane Sonko amoon na ko te mu définitif ci digganteem ak Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko
condamnation bu teggi ko ci moom itam élection yi mënu caa bokk parce que fekk na boobu dossier de candidature yi dugal nañu ko ba moom rejeté nañ ko ci condamnation boobu mu amoon ak Mame Mbaye Niang waaye gannaaw bi loi d'amnistie bi moo ñëw évancé condamnation ba lii loo gàtt-gàtt xel wala loo naax war nga koo mën a xam ndaxte barki dem la xew matagul 1 an kon ñu dégluwaat Barthélémy Dias yeneen question yi nga xam ne posé na ko ministre de la justice. waaw maintenant ministre de la justice dama koy laaj moom ci 165 députés yi est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet est-ce que moom ci condamnation bi est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible damay laajte. Il y a des gens qui ont dit ici qu'ils vont abroger la loi d'amnistie. On est d'accord. Mais pendant qu'on y est, je le ministre de la Justice, il faudra répondre aux Sénégalais le mois venu. Si on abroge la loi d'amnistie, l'actuel président de la République du Sénégal, il reste au palais ou il retourne en prison? Comme vous voulez prendre les Sénégalais pour des canards sauvages. Monsieur le ministre de la Justice, l'actuel soi-disant premier ministre du Sénégal, il reste à la primature ou bien il retourne en tôle? Parce qu'ils sont sortis de prison à cause de cette loi d'amnistie. Si on abroge la loi d'amnistie, je vous pose seulement la question, il reste en poste ou il retourne en prison? Arrêtez de vous amuser avec l'intelligence des Sénégalais et surtout arrêtez de vous amuser avec la justice. Bu amee kenn ci réew mi kuy foofu xelum Sénégalais yi Barthélémy Dias mii la ndaxte man dama jàppoon sax ne Barthélémy Dias xanaa dafa fàtte affaire amnistie bi waaye moom mi ngi posé ministre bi question ne ko ki nga xamante si ne dañ koo condamné définitive muy Ousmane Sonko la bëgg a wax ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ba encore lan ngay xaar pour jële ko assemblée nationale comme na nga ma fa jëlee man mii daal di dem ba ca biir même Barthélémy Dias bi wax ne am na ay nit yuy wax ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé mu ne attention loi boobu xam leen ne boo leen ko abrogé maa ngi leen di laaj question yow ministre de la justice maa ngi lay laaj question buñ ko abrogé moom loi d'amnistie boobu nga xamante si ne moom la ñu wax ne dañ koy abrogé président bi nga xamante si ne loi d'amnistie bi moo tax mu génn kaso muy Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi nga xamante si ne moom itam loi d'amnistie bi moo tax mu génn kaso muy Ousmane Sonko mu ne ndax ñooñu dañuy delluwaat kon ca kaso ba mais Barthélémy Dias loi d'amnistie boobu ngay wax ne moo génne président ba tey jii mu nekk njiitum réew mi muy Bassirou Diomaye Faye génne premier ministre bi muy Ousmane Sonko ca kaso ba même loi d'amnistie boobu moo effacé fi ngay sukkandiku noonu di wax ne condamnation définitive Ousmane Sonko da koo am loi d'amnistie boobu moo ko effacé di kon yow li nga doon wax yaa ko màbbalaatal sa bopp moo tax bu amee kenn kuy foowe xelu Sénégalais yi yow la Barthélémy Dias dama jàpp nag ne lii stratégie politique la maanaam naa wax xam naa ne li may wax dara taxawu ci waaye nañ koy waxtaane ci média yi di ko waxtaane ci mbedd mi mu créer benn bruit même bu dee nit ñi dañuy xam ne li may wax dara taxaw yi itam rey giñ ci rey seen temps di ca wax rek loola man moom laa cay wut je crois que ni Barthélémy loolu kese la ciy wut waaye moom ci boppam xam na ne li muy wax taxawu parce que boo demee bay évoquer amnistie bi di wax ne buñ ko abrogé xanaa kon président day dellu ca kaso ba ndaxte amnistie bi moo ko tax a génn ak premier ministre xanaa dañuy dellu ca kaso ba ndaxte amnistie bi moo leen tax a génn mais même amnistie boobu moo effacé condamnation définitive boobu nga xamante si ne moom nga sukkandiku ngir wax ne Ousmane Sonko warul nekk député kon arrêté di foo xeelu Sénégalais yi aussi nañu arrêté di foo xeelu Sénégalais yi comme ni nga ko daaneelee sànq loolu moo gën jërë ngeen jëf.